bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii ci Al Amal TV ci waxtaanu fajar yi maa ngi leen di nuyu di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko du ñaan borom bi mu may ñu xelu tey jëfandikoo suñum xel di ko ñaan moom yàlla mu wan ñu dëgg ba mu leer ci ñun ne lii mooy dëgg mu wërsëgal ñu topp ko di ko ñaan mu wan ñu ay neen ak i caaxaan ba ñu xam ne lii ay caaxaan la ak i neen mu wërsëgal ñu moytu ko. suñum réew de bëgg nañu diine lool waaye dëgg kenn wanu leen luy diine. yow mi may déglu na nga dégloo ak xel te bul dégloo mukk ak xol. suñum réew muy góor ak jigéen mag ak ndaw bëgg nañu diine, loolu kenn du ci sikki sàkki. waaye ana lan lañu jàppee diine? suñuy mag de saa buñ leen tuddee dañ leen di tuddee ñaari yëf. ñu fonkoon alquran lañu, ñu fonkoon yonant bi lañu sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag li muy wane ne mooy diine yàlla ji rombul alquran, rombul njàngalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. si ku am xel loolu lay jàpp te loolu moom lañu war a jàpp. suñum réew ni muy doxee ci wàllu diine ak liñ jàppee ne mooy diine, defal lu la neex, tëggal, feccal, na la jigéen jiite, na la ku jàngut jiite ci diine ji, na la aw sant jiite ci diine ji. waaye alquran dañ doon wax ci suñu mag ñi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci yam tumuranke, ku ci yam tumuranke ci suñum réew. ku ci yam ñu diaboliser la, ku ci yam ñu dëkkal la foo xam ne dëkkoo fa, ku ci yam ñu tuddee la ay tur, waaye ku ci yam ñu xool la bëtub mbañeel. ku ci yam ñu ne gëmoo mag ñi, ku ci yam ñu ne moom nangam la. te mag ña kat liñ leen daan takkal mooy ñu fonkoon alquran lañu te fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñum réew defal lu la neex ñépp dañ lay tàccu. suñum réew waxal lu la neex ci diina yàlla ji ñépp dañ lay tàccu, dañ lay wutal sax ay lay. waaye nga ne yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu ne doo ko fi waxe. réew moomu nag ku fi dëkk te xam as tuut ci wàllu diine da ngay daal di jaaxle. suñum réew nangu na ñaari korite, ñaari tabaski, ba sax ñetti korite wala ñetti tabaski. suñum réew nanguwul ñaari gàmmu, suñum réew nanguwul ñaari màggal, suñum réew nangu na ñaari tamxarit, donte tamxarit moom lislaam xamu ko woon démb. réew moomu nag ñuy gëstu ci wàllu xam-xam dañuy daal di jaaxle. dañ naan ndax waruñoo noppi, ndax boo waxee ñu jël wax ja yóbbu ko feneen foo xam ne du sa jubluwaay. suñum réew ku amul sens
ba jàng diine ja fa nga ko war a jàngee suñum réew dana la sànk soo moytuwul. lii diine jamono jii kenn xamu ko woon démb, du si alquran, du si yonent bi, du si mag ñii ñuy woote woo ñun. te mbokki jurit yi lii may wax ku làmb daj ku xool gis li xew jamono ji ñu tuddee ko diine, ku nekk sa côté sa ruq di business si diine ji, jàpp seewu nit ñoo xam ne xamuñu, jànguñu, xàmmewuñu, nga leen di nax guddeeg bëccëg, ñu bàyyi seen àdduna, bàyyi seen waajur, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp te amaloo leen benn njariñ, amoo leen ko ci àdduna, amooloo leen ko ëllëg àllaaxira. bokki jullit ji lii metti na. maa ngi ñaan sama borom subhanahu wa taala man mii di wax mu wan ma dëgg ba mu wóor ma ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ma topp ko, ak képp koo xam ne ni bëgg nga dëgg te yaa ngi koy wut, yàlla na ko yàlla boole wërsëgal may ñu xam ko te topp ko. maa ngi ñaan sama borom subhanahu wa taala mu wan ñu ay caaxaan ak i neen ba mu wóor ñu ne lii ay caaxaan la ak i neen, mu wërsëgal ñu moytu ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.